moom lay wax ne ja'ala allahu subhanahu wa ta'ala lil jaari xuquqan shar'iyya fa idha iltazama almuslimuna bi hadhihi alxuquq saadat baynahum ruuxul ulfa wal mahabba wat tasamuh. nee na borom bi tabaraka wa ta'ala dafa defal dëkkandoor ay àq yoo xam ne ko jug sharia la bu fekkee ne jullit ñi taqoo nañ di sàmmanteeg àq yooyu si la ak soppante ak di jéggalante ak ñeewante di mën a amee seen biir. buñ jàngee alquran borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bi zil qurba wal yatama wal masakini wal jari zil qurba wal jari al junubi والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. borom bi nee na ci aaya bi na ngeen jaamu yàlla moom dong te bu leen ko bokkaale ak dara. na ngeen rafetal jëmee ci waajur yi. na ngeen rafetal jëmee ci ki nga xam ne waram ak jege ñaale la te mooy ki nga bokkat ci deret. na ngeen rafetal jëmee ci jirim yi. na ngeen rafetal jëmee ci masakin yi. na ngeen rafetal jëmee ci dëkkandoor bi nga xam ne waram ak jege ñaale la. na ngeen rafetal jëmee ci dëkkandoor bi nga xam ne da ngeen a bokk dëkk dend kër kooku nekkul sa dëkkandoor ci deret waaye sa mbokk jullit la ngeen bokk dëkk borom bi nee na kooku na nga rafetal jëmee ci moom. ki nga xam ne it da ngeen a bokk oto wala ngeen bokk place bu ngeen di liggéeyee borom bi nee na kooku it sa dëkkandoor la na nga rafetal jëmee ci moom. dëkkandoor nekk loo xam ne lu foor la ca yàlla buñ demee ci hadis sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne ma zala jibrilu yusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwarrisu rawahu al-bukhari wa muslim. sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na sayidna jibril dañul di ma dikkal di ma dénk ci dëkkandoor ba ma dem sax ba yaakaar ne dana ñëw ne ma nit ki bu génnee aduna dëkkandooram mën na koo donn ndax fooraayu dëkkandoor. sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ba tey ne man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri fal yuxsin ila jaari. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm yàlla gëm bis penci na nga rafetal jëmee si sa dëkkandoor waaye bul ñaawal di jëmale si sa dëkkandoor. am na sax beneen riwaaya mu ne fal yukrim jaara na nga teral sa dëkkandoor. muy wax ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al jiraanu salaasa jaarun lahu xaqun waaxid wa jaarun lahu xaqaani wa jaarun lahu salaasatu xuquuq. فالجار الذي له ثلاثة حقوق الجار المسلم ذو الرحم فله حق الجوار وحق الإسلام وحق الرحم. وأما الذي له حقان فالجار المسلم له حق الجوار وحق الإسلام وأما الذي له حق واحد فالجار المشرك. صلى الله عليه وسلم نينا دكندور ñett la. am na dëkkandoor boo xam ne benn àq rek la am ci yow nga war ko koo jox. am na dëkkandoor boo xam ne am na ci yow ñetti àq nga war ko koo jox. am na dëkkandoor boo xam ne ñaari àq la am ci yow nga war ko koo jox. mu ne nag dëkkandoor bi nga xam ne am na ci yow ñetti àq nga war ko koo jox mooy dëkkandoor bi nga xam ne jullit la ba noppi nekk di sa mbokk ngeen bokk deret. nee na kooku danga ko jox àq yi dëkkandoor ak mbokk dëkkandooram jox ko itam àq jullit ak mbokk jullitam jox ko àq mbokk ak mbokkam. nee na am ki nga xam ne nag ñaari àq la am nga war ko koo jox
nee na mooy dëkkandoor bi nga xam ne jullit la kooku da nga ko jox àqi dëkkaale jox ko itam àqi jullit ak mbokk jullitam. amma nag ki nga xam ne moom benn àq rek la am ci yow nga war ko koo jox mooy dëkkandoor bi nga xam ne yéeféer la kooku jox ko àqi dëkkandoor ak mbokk dëkkandooram. xatta boo dëkkaaleeg yéeféer sax borom bi nee na na nga sàmm wanteeg àq yi nga xam ne moo dox seen diggante. bokk na ci àqi dëkkandoor mooy nga fekk ak lor wëlis ko, fexeel ba lor du bàyyee ko ci yow di dem si sa dëkkandoor. ndax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo nee na dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa am benn ndaw su jigéen soo xam ne daal dafay woor bëccëg yëpp di fanaanoon naafila guddi yëpp waaye daal benn ayib la am te mooy day lor dëkkandooram. sallallahu alayhi wa sallam ne leen kooku kooram yu bari yooyu ak naafila yam yi fanaanoo du ko jëriñ ndax tàppuwaayam dëkkuwaayam moo di safara. kon fa tabarakallahu nit ki say jaamu yàlla lu mu bari bari te yaa ngi lor sa dëkkandoor, lor gi ngay lor sa dëkkandoor dafay mabbu sa jaamu yàlla gu bari gi. kon nañ di sàmmanteeg aqi dëkkandoor yi. sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ne wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min. qiil man ya rasulallah qaal alladi la ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. qaalu ya rasulallah wa ma bawaa'iqu qaal sharruhu. sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi mu daal di ne gëñ naa ci yàlla ne kii de ngëm yàllam du mat, waxaat ne gëñ naa ci yàlla ne kii de ngëm yàllam du mat, waxaat ne gëñ naa ci yàlla ne kii de ngëm yàllam du mat. ñu ne ko kan la ngëm yàllam dul mat yow yonent bi yàlla bi? mu ne ki nga xam ne dëkkandooram wóoluwul ay ayam, maanaam daal mel nga noo xam ne aw ay mu ngi bàyyee ko ci yow di dem si sab dëkkandoor ba sab dëkkandoor sax yaa ngi koy tiital ndax wóoluwul sab ay. sallallahu alayhi wa sallam nee na yow de sa ngëm yàlla du mat.